waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi tombeek nisfu Shaaban di bés bi nga xam ne nii ñu ngi ci jéem a barkeelu di sàkku ñaan tey ñaanal àdduna mu tombeek bis bi nga xam ne ci la maam Cheikh Bou Kounta radiyallahu taala anhu wuy ji woon boroomam mbooloo mi ngeen gis nag moo ñoom ñoo tuddee seen bopp njabootu maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta borom Ndiassane ñu am taxawaay boo xam ne nii depuis 7 ans ñi ngi koy am ci bis bi ñoom ñoo tànn ni képp ku ñëw Ndiassane di gan ci maam Cheikh Bou ñoom ñoo lay jox ay xéewal yi nag dina tàmbali ci suba gi ba keroog ñu naan asalaatu xayrun minan nawm ñuy ay xale yoo xam ni ñu am pas lañ am passeef ànd bu rafetit jëlee woon ndigal li ci Seydi Hadj Mambu radiyallahu taala anhu ñu koy ñaanal sunu borom yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko waaye njaboot bi mu fi bàyyi ginnaaw yal na leen sunu borom taxawu dañuy profité ci occasion boobu noonu sant ak gërëm taawam mu yóbbaale njabootam di sëñ Ahmed Alaaji Mambu ànd ci ak sëriñ Bekaay moom it ñu ànd ci ak moom juróomi at njabootam taxawuñu gunge ñu tette ñu ciy sant Mambu ak Jéyli ak ñañu àndaloon ak porte parole ba di sëñ Abdourahmane Kounta waaye di beral cant ak ngërëm tey nuyu di ñaanal xalifatul am di tariqatul xaadiriya Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta di ko ñaanal yàlla na ko fi sunu borom yàggal yàlla na wér projet yi mu am pour askan bi yàlla na ko sunu borom mottali waaye di ñaanal njaboot gi nekk ci wetam di ko jàppale te nekk ay tànkam nekk bëtam nekk làmmiñam nekki noppam bu ñu tuddee porte parole am day yóbbaale géew ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi waaye di sant di gërëm tey ñaanal imam raati bu Ndiassane yàlla na ko fi sunu borom bàyyi yàlla guddal fanam ni ko noonu it la ñuy ñaanalee chef de village waaye di beral cant ak ngërëm waa jaayante borom Ndiassane ñoom ak ñun benn lañ ñoom ak ñun ñoo bokk waar ñoo bokk fu ñuy tànqee ñoo bokk fu ñuy sottee dara yëkkati wuñu lu dul wut barke ci Cheikh Bou Mouhamed Kounta borom Ndiassane ak ñeneen ñi nga xam ni ñëpp ñi ngi ñuy fekk si tey occasion la it ñu gërëm yaay booy yi ñuy àndal bu ñu limee tante Mati Diop lim Abika lim tante Muni Ngom dinañ yóbbaale ñi ñu àndal ñëpp tante Nogay ndax ay at a ngi nii ñoom ñooy fanaan ak ñun fii yendu feeg ñun te ñun ñoo leen di njëkk a ñibbi waaye sëñ Cheikh Sidi Yaxya mu sëñ Abdou Bekaay yàlla na ko yàlla fay sëñ Bekaay Abidine yàlla na ko yàlla fay lii mooy njabootu borom Ndiassane dara taxu leen a jóg lu dul tarbiyu seen maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta munoo fee ràññee ki sant Kounta ak ki santul neneen te ci fii ñuy taxaw am na fi ñoo xam ne nii war nañoo wala mën nañoo moomi Ndiassane ëllëg ñoom ñu laxasaayu ñu kenn gënu leen a gëm seen maam ñii ñooy sëti taalibey Cheikh Bou Mouhamed Kounta ñi nga xam ne seen i maam maam Cheikh Bou Kounta ñoo àndoon sanc Ndiassane ñoom nag li ñu tànn mooy nit du fi ñëw du xiif nit du fi ñëw di mar nit du fi ñëw di tumuranke nit du fi ñëw di jaaxle ndax xam nañ ni sarax li ci ëpp doole joxe ñam la te ñëpp xam nañ ni maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta munoon na njaboot gu toll ni àllarba bu jot mu rayal ndongo yi nag nit mosu fee ñëw xiif tamit ñëpp xam nañ ni maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dafa am ku mu doon jox budget spécial pour kooku di dundal doomu aadama yi kon buñ ko defee ñun dañoo jàpp ni sax dañuy jéem a delloo mbatt ci ndaa la donte mënuñu ko li ñuy tiwoo nag mooy ay ñaan mais surtout ubbi suñuy loxo tàllal ko di woo ñëpp ci li ñuy def ñun li ñuy def tëjuwul li ñuy def moomuñu ko li ñuy def tamit ñaan nañ yàlla ëllëg mu am relève suñu njaboot salaamaaleykum wa rahmatullah waaw jigéen ñi it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm suñu rakk yeeg suñu mag yu jigéen yi nekk ci waañ wi jàppale ñu bu baax mais di sant di gërëm waa Bestnet TV ak ñi ñu àndul yëpp ci média ñoom suñuy collaborateur lañ ci lii ak ci leneen li ngeen bëgg ci chaîne bi yéen a ko xam yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na ngeen bokk ci chaîne télé yi gën a mag ci tarixatul xaadiriya mais yàlla na am ëllëg relève seen njaboot ak ñoom seen njaboot ñëw téye ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen tuddee bés yàlla na ngeen bésee noonu ci lépp loo leen bëgg al amin ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin sayidi saadaati ñi ngi nuyu ñëpp ci turu alxalifatul am li tariqati alxadriya ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndax
Ndiassane tey moom mooy point de convergence mboole luy ëhlu kunti waaye lépp luy tariqa al qadiriya ñu ñëw daje fii nag di màggal sunu maam sunu xutwa sunu wasila sunu yaakaar tey ak ëllëg mooy Cheikh bu Mouhamad Kunta borom Ndiassane fa tabarakallahu mouvement bi nga xam ni nag ay njabootam rek ñoo ko taxawal tuddee ko mouvement de l'espoir jëf jariñu mu mel ne mouvement bi nag mi ngi doog a jëf ndax dafa bëgg a jariñu ci première édition bi nga xam ni tey participé wu nañ ci activement financièrement lépp loo xam ni tey jëm na ci wàllu xéewal yaag bernde yaag commencé ko ci suba ci kaamil bi jëm ak moom ci cérémonie bi jëm ak moom ci ziar bi ba ci guddi gi ak ndog yi te lépp mouvement bi ñoo ko defandoo ku lim juum waaye ñii fi nekk bu ñu leen tuddee rek dinañ yóbbuwaale ñi ci des mooy le secrétaire général Abdou Rahman Diop ki nga xam ne mooy présidente des femmes soxna Mouni Aydara président des jeunes Arona Kunta Cheikh Mbacké Kebe nga xam ne moo jiite pôle digital ak soxna Fatmata nga xam ne wàllu organisation bi ñoom ñoo ko yor ak ñi ñu ci àndal yëpp nag vraiment sant bu wér nag ci ñëpp ñi nga xam ni mooy waa mai 2D lañ ak ñi nga xam ne dañoo am rek cofeel ci mouvement bi xam ni lu jëm fu sori la ndax bu mu juddoo yàggul waaye yàlla nga koy dimbale ci barke borom Ndiassane sànq dafa am ko ma koy wax ma ne ko mouvement bi mu juddoo ak léegi yàggul waaye li ko lal moom moo tax lu mu diir rek gëm nañ ne dina ko jàmm ndax yéene ji dafa sell te yéene ji sellu ji li ci jiitu mooy defaral Cheikh Bou Kounta dëkkam bii loolu la ñuy dox ci zahir loolu la ñuy dox ci baatin ndax looloo ñu dimbale ba bourse yu ñu am barke Dembo Ndiaye ñu dimbale kenn ci ñun ñii fi nekk nii bourse yu duggul ci sa kër lépp dañ ko delloowaat ci dëkk bi ndax Ndiassane mooy priorité Cheikh Bou Kounta mooy priorité ñu ne itam bisam bii amuñ lu dul moom kon nañu boole suñuy dërëm ak suñu ñaari dërëm def ci alhamdulilahi rabil alamin defee na wala matee na noo xam ni kawe na sax suñu njort kon ñuy ñaan di dagaanit ci barkeem mouvement bii li mu mën ren ñi ngi ñaan yàlla mu mën ko déwén fi mu diira yegg itam yàlla ci barke Cheikh Bou Kounta mu àgg fa ak jàmm ak salaam kon ñu ciy woowaat ñëpp nag bi mooy defar jëf jariñu fa tabarakallahu loolu rek lañ ci doon sànni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد حاتم النبيين وإمام المرسلين mbokki internet yi mbokki jullit yi mbokki diaspora mbokki Sénégal seen mbokkum taalibe Serigne Bécaye Abidine Kounta moo leen di nuyu moom mi nga xam ni man la yàlla dogal ma nekk jëwriñu jaayante ak borom Ndiassane tey nag muy bis bu màgg boo xamante ni bis bu màgg la ci islam waaye bis bu màgg la ci tariqatul qadiriya ndax sunu jàmbaar ja di Cheikh Abi Mouhamad Kounta ci la wàccoon liggéey bokki jullit yi jóge fu ne ci réew mi ak bitim réew ngir ñëw màggal ci bis bi ci ñaan yàlla ci njàngum alquran ci ay salaatu ala nabi ci ay istixfaar ci ay xëyla la loolu tey moo ñu dajale fii ci Ndiassane mbokk yi nga xamante ni mooy jaayante ak borom Ndiassane ak njabootu maam Cheikh Bou Mouhamad Kounta ñoom ngeen gis léegi sànq ñoo yore woon liggéey bi nekk ci jamono jii ñu doon wax nag ci lañu tolloon ci njaboot gi pare bay jox bernde yi jàngkatu alxuraan yi ndax ñëpp xam nañu ni Cheikh Bou Mouhamad Kounta dafa fonkoon alxuraan fonk bu mu fonkoon alxuraan tax na àllarba bu ne mu jël gàtt nag rayal ko ndongal daara yi ñi nga xam ne ñooy kanfoor yi mu rayal leen gileem ngir teraree ko alxuraan moo tax njaboot gi tey boole nañu lu ñu mën ak lu ñu mënul ànd si ginnaaw xalifatul am li tariqatil xaariya di Cheikh Bou si di Mokhtar Kounta ñuy ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ñu màggal bis bi ci ñu kéemtalaay kattan kon ñu ngi mbokki jullit yi loolu rek ñoom la ñu amoon doon ko wax di ñaanal réew mi di ñaanal adduna waaye di ñaanal réew mi fii mu toll yàlla na fi yàlla sotti ndox mu sedd guy tey ñaan ñi nga xamante ne ñooy géewu politique bi tamit ñoom ñëpp nañu jéem a àndandoo ngir luy njëriñu réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.